bismillahi irrahmani irrahim wassalatu wassalaamu ala rasulillahi sayidina muhammadin wa ala alihi. faslun risala athalitha wa thalathuna min alfatawa, lettre fanweereel ak ñett ci fatawa yi, ci ay laaja ki tontu, ci ay ubbee yu nit di leerlooye ci diinaam mbaa tarixam. wa hiya moom bi lettre risala al musammaat bi ifadati al muridi jawaban li asilati muhammad ibni muhammadil iidi. lettre bi ñoo ngi ko tuddee luy jëriñ ab taalibe di tontu boo xam ne ku ñu wax muhammadu doomi muhammadul iid moo ko laaj Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu mu koy tontu. mu ubbee lettre bi lim baaxoo di ubbee waxam te mooy bismillahi arrahmani irrahim wala alhamdulillah. bàyyi waxam lépp benn ci ñaari baat yooyu la koy ubbee te loolu mooy ndénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bismillahi arrahmani irrahim, bismillahi ci tur yàlla la ñuy waxee lépp luy sunu wax, ci li ñuy jëfee lépp luy sunu jëf. arrahman yàlla mi xiwal mbooleem mbindeef yi ci àddina, arrahim te yëram ñoo ko soob àllaxira. wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. yal na yàlla dolli xiwalam ak jàmmam ki nga xam ne mooy sunu sang di muhammad ak ñoñam ak i sahabaam. alhamdulillahi alladi wafaqa man ahabba lil i'tiqaadi fi awliyaihi wa ahbaabihi wa hadaahum ila suluki manahiji asfiyaihi wa warasati anbiyaihi wa xulafaihi. fa qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu wa zakaru allaha fi jamici al awqaati baadama sallu wa zakku wa haju wa saamu wa qaamu. wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalina wa habibi xaaliqi alxalqi ajmain man xuutiba bi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiina wa tabiihim bi ihsanin ila yawmi din. lii la bàyyi ubbee lettre bi. turu yàlla, julli ci yonent bi, sant yàlla mi nga xam ne dëppale na ay soppeem ba ñu mën a am pas-pas bu dëppoog ni yàlla bëggee ni yàlla gërëmee. soppeem yooyu di ay yonentam di ay soppeem di ay wëlliyum di ay soppeem. wa hadaahum mu jubal leen ñoom ñooñ nag ila suluki manahiji asfiyaihi, mu jubal leen teg leen ci yoon woo xam ne mooy yoonu tànneefam yi, ñi nga xam ne ñoo doon ay yonentam di ay xulafaa yàlla dafa am xulafaa ci suuf, wala dafa amal ay yonent def ñoo xam ne ñooy doon yonent yi di xulafaa yonent yi. gannaaw bu yonent jeexee lu des al wilayatu. kon ci wilayatu la yàllay tànnee ay awliya u def leen ñu nekk di ñoo xam ne dañuy doon yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. bu leen yàlla baaxee xiir leen ci loolu nag, fa qaalu dañuy wax naan rabbuna allahu summa staqaamu, dañuy gëm yàlla dund nekkuk yàlla di yàlla tey wax naan yàlla yàlla rek mu dëppoo ak seen lépp. waaye gannaaw bu ñu gëmee yàlla di wax yàlla itam dañuy jub tegu ci li nga xam ne mooy jëfi yàlla bëgg yàlla gërëm. wa zakarullaha ñuy tudd yàlla fi jamiil awqaati, ci seen mbooleem waxtu yi dañuy tudd yàlla. ku yàlla def muy kuy doon yonentam, muy ñoo xam ne ñooy doon ay xulafaa dañuy bëgg yàlla, dañuy janoog yàlla, dañuy jub di jëfee li yàlla digle, dañuy tudd yàlla ci lu bari itam ci mbooleem seen waxtu yi. duñ bàyyi benn waxtu ci seen waxtu lu dul ñoo ngay tudd yàlla. tudd boo xam ne nag tuddub xol lay doon, mbaa tuddub xaal lay doon, mbaa tuddub rooxu lay doon, wala sax tuddub làmmiñ lay doon. loolu nag di tudd googu baadama sallu, gannaaw bu ñu jullee, wa zakku ñu génnee asaka, wa hajju ñu aji, wa saamu ñu woor li weeru koor, wa qaamu ñu taxaw itam ci lépp loo xam ne lu yàlla digle la. kon ñu yàlla tànn loolay doon seen melokaan, loolay doon seen jëf. wa salaatu wa salaamu, salaatu bi yàlla ak salaamu bi yàlla, jokkoog yàlla ak jàmmu yàlla
wala salaamu ci boppam jëmmu yàlla yal na yàlla may ko ki nga xam ne mooy sayyidul mursalin salaatum salaamum na nekk ci ki nga xam ne mooy sangub mboolem yonent yi wa habibi xaalixil xalqi tey soppeet ki nga xam ne moo bind mi def di yàlla subhanahu wa taala ajmaina ñoom ñëpp man mooy ki nga xam ne xuuti ba yàlla waxee na ak moom ci aayab bii wa ma arsalnaaka yónni wu ma la yow muhammad illa rahmatan lil alamina lu dul nga nekk di yërmande di jëmmu yërmande ci mboolem awalimi ci mboolem mbindee fi kon nag salaatu bii salaam bii ma ñaan yàlla mu def ko ci yonent bi na ko def ci ñooñ yonent bi alihi na ko def ci ay sahabaam ak mbooleem ñoo xam ne topp nañ leen ci seenu njub wa taabiihim ak ñu topp ñi leen topp ci njub bi ihsaanin ci lépp luy rafet ñu topp leen ca yàlla defal leen loolu di salaatu wasalaam illa yawmi diin ba bis penc amma baadu gannaaw ubbee lettre bii ci tudd yàlla sant yàlla julli ci yonentam bi faqad waradat alayna as'ilatun mutaalliqatun bi fiqhi tariqatina almuhammadiya tijaniya saati al asrari rabbaniya ñëw na ci ñun ay laaj yoo xam ne dafa aju ci fiqhu tariqa bi nga xam ne mooy tariqa bi yonent bi tariqa muhammadiya tijaniya tariqa tijaan tariqa bi yonent bi la rek sallallahu alayhi wa sallam tariqa bi nga xam ne saatil asraari boromi mbóot la yoo xam ne rabbaniya mbóotum borom bi mooy tariqa bi léppam ay mbóoti borom bi la laaj yooyu nag wajjahaha jubale na ko ilayna al muqaddamul baraka muqaddam bu am barke ku yàlla baaxe moo ko indi ci man laaj ma yii laaj ki laaj yii xafazahu llahu yal na ko yàlla wëttu fi sukuni ci mboolem dal gu mu dal wal harakati ak mboolem yëngu bu mu yëngu yal na ko yàlla wëttu a sayidu muhammad ibnu muhammadin aid mooy ki laaj yi wa talaba minni mu sàkku ci man cheikh ibrahima Niass jawaabaha tontug laaj yooyu wastasmana mu dal di funki mu dal di nekk di lu rëy saa wara min di lu mel ni lu néewi wa nafqin di lu gonflewu lu walu fi gayri dara min ci lu dul lakk-lakk laaj bi bin ko laajee jëmale ko ci man dafa rëy lool ba mel ni daf ma funki boo xam ne tolluwuma ni loolu funki tolluwuma ni foog bi mu foog ba di ma ko laaj ba mel ni lakk-lakk ba mel ni yaram wu néewi yaram woo xam ne dafa lakk te fekk safara laalu ko laaj bi rëyaayam noonu la mel walakin al bilada ida ixshaarat wa sawaha nabtuha ra al hashim bay indi benn wéy boo xam ne dafay gën a dëgëral ne loolu mu wax kiñ jëmale laaj bi noonu la mel ci moom waaye nag ku rafet njortu ci yàlla rek fekk yàlla di ku baax lool ku rafet njortu ci jaamu yàlla yi fekk yàlla dénk leen lu rëy itam yàlla jëriñ la ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu digle mooy rafet leen njortu ci yàlla rafet leen njortu ci jaamu yàlla yi ñaari jikkoo ngi jikko féetewu leen kaw ci mbaax foo toll rafetal njortu ci yàlla ak jaamam yi ni ki nga xamee ne ñaari jikko féetewu leen suuf ci mbon mooy ñaaw njortu ci yàlla ak jaamam yi kon nag ku xam yàlla janoog yàlla bul gisati fenn kenn ku dul yàlla boo ko defee rek foo jublu danga fay taseeg yiwu yàlla kon nag wëli yàlla yaa ngi góor yàlla lañu nañ rafet njortu ci ñoom bàyyi ngi laaj nañ ko ku ko laaj fekk ci moom mbuutum yàlla na la tontu dina la jëriñ yal nañu yàlla jëriñ ci yi tontu fa sharaatu ma dugg nag fil jawaab bi ci tontu laaj yi ma laaj min gayri ta'annuqin ci lu dul sax benn coono ci lu dul may yéem sax sama bopp ci li nga xam ne maa ngi koy tontu ci ay fil xitaab bi ci wax ji raajiyan min allahi taala jazila sawaabi may yaakaar ci yàlla mu baax mi nag fay gu lëw baada tawfiixi gannaaw bu mu ñu dëppalee li sawaabi ci njub ba ñu mën a tontu laaj yi mu dëppoog ni yàlla bëggee ni yàlla gërëmee wa samaytuha ma tuddee laaj yii ay tontum ifaadatal muridi muy luy jëriñ taalibe tijaan ifaadatul muridi la ko tuddee fil jawaabi mu nekk ci tontu an asilati saydi muhammadi aidi amma su'aalu al awalu laaj bu njëkk bi fa huwa amman aataahu cheikhuhu al izna fi jamii al awraadi
laaj bi dafa aju ci koo xam ne sëriñam daf koo jox ndigal ci mboolem lépp luy wirde yi dafay laaj ku ko bëgg di def mu am ndigal. laaj bii mu may njëkk a laaj ci laajam yi mooy koo xam ne sëriñam jox na ko ndigal ci mboolem lépp luy wirde. ida wajada shay'an min al awraadi inda al ghayri, su fekkee yeneen wirde ci beneen sëriñ ci sëriñ yi, wa aqasahoo mu jëlee ko ci moom, wanniyatuhoo te jël bi mu koy jëlee ci keneen ku dul sëriñam bi ko joxoon ndigal ci yëpp, wanniyatuhoo yéeneem ci jël ga aqusun mooy jël lahoo bi isni cheikhihi. sa sëriñ jox la wirde, may la ndigal ci mboolem lépp luy wirde ci tarixa bi, nga fekk leneen luy wirde keneen sëriñ boobu jox la ko, ba nga koy jëlee ci moom yaa ngi yéene ne yaa ngi koy jël, bu la ci joxul ndigal sax yaa ngi koy jëlee ci ndigal loola sa sëriñ joxoon la. nee na ku def loolu aqasahu aqsun bi lahu bi izni cheikhihi sawaan qaala lahu gayru cheikhihi innahu azina lahu fi ma aataahu aw wajadahu fi kitaabin indahu. moo xam sëriñ bi jox na ko ndigal ci loolu wala joxu ko ci sax, wala boog daf koo fekk ci benn téere rek ci téere yi nga xam ne yor na ko, mu jël ci benn copie ci yaakaar bu mu ci yaakaaral boppam yiw. hal haadihi niyatu, ndax bii yéene mu jëlee wirde wi ci sëriñ boobu dana ko mën a may mu wirde yi am lay njëriñal wirde yi, am laa wala déet, am laa budda wala boog fokk min al izni min haada alladi wajada indahu haada sirra, wala boog fokk mu jël ndigal ci ki nga xam ne moo koy jox tur wi dox ci mën a jëriñu. dégg ngeen wax ji. tariqa tijaan tariqa la boo xam ne mboolem luy yiw yàlla nga ko ci denc. ku bëgg yiw yooyu da ngay dem ci góoru tariqa bi ñu jox la ndigal ci wirde yi, boo ko wirdaa jot, bu fekkee borom ndigal lañ ca di nga jot mbóot ya di nga ci jëriñu. koo xam ne nag sëriñam may na ko ndigal ci lépp luy wirde yi ci tariqa bi, mu dem ci beneen sëriñ ba wax ko tur, mu yéenee jël tur woowu ci sëriñ bi teg ko ca ndigal la ko sëriñam joxoon, wala boog mu fekk sax rek ci benn téere ci téereem yi benn tur ci tur yi nga xam ne yëg na ne barkee nga ca, mu bëgg a doyloo jël loola ci téere booba mbaa ci sëriñ booba ci lu dul ñu jox ko ci ndigal, ndax bëgg koo teg ci ndigal lam jëlee woon ci sëriñam rek, ndax loola dina doy wala du doy. loolu mooy laaj bi. wa man waqaat fi hadihi al masalatu ma hukmuhu. ki laaj bi bàyyi nee na ko koo xam ne lu mel nii ñëwal na ko luy atteem. bàyyi ne ko fal jawaabu tontu bi ci loolu wallahu al muwaffiqu lis sawaab, yàlla mooy kiy dëppale nit ba lum jëf dëppoog la gërëm loo yàlla. wa ilayhi al marji'u wal ma'ab, yàlla it ci moom la ñuy delluwaat suñu delluwaat yëpp ci yàlla rek la mën a jëm. kon nag ñoo ngi dimbandekoo yàlla di la tontu say laaj, di la xamal ne anal mulaqaniina naka ñi nga xam ne ñooy joxe wirde yi laysu sawaan yemuñu, ñi maye wirde yemuñu. fiihim am na ci ñoom ñoo xam ne muqaddamuuna ay muqaddam lañu, wa fiihim am na ci ñoom ñoo xam ne it ba tey suyuuxun ay sëriñ lañu, kumalun yoo xam ne yu mat sëriñ lañu, xulafaun di ay xalifa ani cheikhi radiallahu anhu, ñoo xam ne xalifa Cheikh Ahmad Tidiane lañu sax. tariqa bi maa ngi lay xamal ne ñi nga xam ne ñoo ci nekk njiit yemuñu, bokkuñu benn daraja. am na ci ñoo xam ne muqaddam lañu, am na ci ñoo xam ne ay cheikh lañu yu mat lool di xalifa Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. lahumul iznul mutlaqu, am nañ ndigal loo xam ne ndigal lu amul limite la, ci lépp am na ci ndigal. wa tasarrufu, am nañu ba tey itam ndigalug mën a soppeeku ci zahir wala ci baatin di def ay mbir ci bëtu nit ñi janoog loola, wala sax nit ñi duñ janoog la ñuy jëf waaye ñoo ngay jëf ci baatin. wa tarbiyatu, am nañ ndigalal mën a tarbiyee nit itam ba yeggale ko ci yàlla. ci tariqat bi am na ci ñoo xam ne noonu la ñu mel. kon ñee muqaddam lañu, ñee ay sëriñ lañu yu mat di xalifa Cheikh Ahmad Tidiane, am ndigal lu amul limite, man di soppandeku ci taalibe yi di leen jubal ci yëg ak ci lu dul yëg, ci gént ak ci lépp. wa tarbiyatu, man di yare itam di jubal taalibe yi ñuy dem ci yàlla. fal qismul awalu, xaaj bu njëkk bi laa yumkinu al iznu anhum illa fi cheyin laqanuuhu sarixan li taqyidi iznihim.
xaaj bu njëkk bi nga xam ne du lu dul ay muqaddam lañu dañ leen jiital rek nee na ñoom amuñu ndigal mën a jox kenn lu dul ñu yemale leen ci fañ yem rek dañ leen yemale ci fu ñu war a yem ku leen di laaj it foofa ñu yem fa lañ mën a yemale rek ka leen laaj wasaani ñaareel bi al amalu bi iznihim al aam haythu atlaqu lil muridi ñaareel bi nga xam ne ñooy suyoox yi nga xam ne kumal lañu xolafaa u cheikh lañu te am isnu mutlaq ak tasarruf ak amit ndigalal mën a tarbiya nee na al amalu bi iznihim jëfee ci seen ndigal luñ la jox ndigal loo xam ne ndigalu aam la dafa matale ci lépp nee na haythu atlaqu lil muridi ñoom am nañu ndigal ku ñu jox ndigalit lépp loo jëf day jokk ci jokkuwaay ba te jokkuwaay yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon fii ma yatanaawaluhu al iznu al aamu ndigal lu mat li ñu am ku ñu joxit lañ la jox day jokk ci ndigal loola rek waalam na nga xam ne anal izna naka ndigal bi taqdimi ci def nit muy muqaddam yanqasimu ila aqsaamin day xaajaloo ci ay xaaj kama qaala al alaamatu al aarifu billahi taala xalifatu cheikh fi diyaar al maghribiya nit nga xamee ne borom xam-xam bu ñu ràññee di aarifu billahi ku xam boromam di xalifa ab Cheikh Ahmad Tidiane ci maghrib ci bawu jant ci réew wala boog nga ne ci maghrib ci boppam Maroc abul abbas ahmad ibnu alaaji ayaashi sukayriju radiallahu anhu ahmad sukayriju mi ñu miin a dégg turam muy ku réy mbir lool di borom may lool wax na ci wax jooju ne ci téeréem boo xam ne fi kashfil hijab téere bi kashfil hijab lañ koy wax na ci téeréem boobu wax joo xam ne dëpp li nga ma laaj alam na nga xam ne anna taqdima naka jiital nit def ko muy muqaddam al mutlaqa boo xam ne bii taqdim mutlaq la jiital ne nit ki ci lépp yanqasimu ila qismayni day séddale ko ci ñaari cër taqdimul mutlaq dafay séddale ko ci ñaari cër ñaari xaaj la al awalu bu njëkk bi huwa anna cheikha radiallahu anhu qad adlaqa al ijazata lil muqaddami fi taqdimi man arada bila xasrin na nga xam ne cheikh ahmad tijaani radiallahu anhu dana may nit lijaasa def ko muy muqaddam jiital ko ci ludul mu am benn yemuwaay lépp la koy jox kon cheikh ahmad tijaan dana def nit muy muqaddam ci wàllu googu wala képp kuy xalifaab cheikh ahmad tijaan it bu defee rek cheikh ahmad tijaan jëfee ci moom lakin hada taqdim innama huwa fi talqiin al awraad al lazima faqat bii lijaasa ñu jox kii dafay am yemuwaayam ba mooy kiñ ko jox du mën lu dul maye wirda rek nag maye wirda rek wa hakaza saani kooku ku mu jox itam noonu rek nga mën a jëfee wa hakaza asaani yafalu suma saalisu kadalika ñetteel bayit kooku ku mu jox loolu rek la mën a jëfe maanaam ca fañ ko yemale la mën a yemale ka muy jox kookit ku muy joxaat fañ yemale woon ku njëkk ka yemale ko fa foofit rek la mën a yemale ila yawmil qiyamati ba bis penc munul jàll fi ñu ko yemale al qismu thani xaajub ñaareel bi nag mooy ana cheikha yutliqu lil muqaddami aydan fi l ijazati misla al awali ba tey na nga xam ne sëriñ bi cheikh ki mat cheikh dana may nit lijaasa def ko muy muqaddam booyal ko mooy jox ko ci lu dul mu amal ko yemuwaay ci ijaazaam mel ni ku njëkk ka waaye nag illa annahu yazidu alayhi fi l itlaaqi fi talqiin al askaari al xusuusiya al maktuma wa gayriha may na ko mu mën a maye wirda ci lu ko neex ci nit ñu ko laaj góor la mbaa jigéen la jaam lañu mbaa gor lañu kuy topp yàlla mbaa kuy mo yàlla ku leen ko laaj rek mën nañ ko jox ci lu dul mu am yemuwaay ila yawm al qiyaama ñaareel bi may nañ ko lu mel noonu waaye nag may nañ ko itam ku ko laaj ndigal ci awraadul xusuusiya yi nga xam ne yu ñu nëbb la mu mayaale ko kon yemuñu kii rawee na ko ci mën a maye ndigal ci awraadul xusuusiya yi nga xam ne yu ñu nëbb la wa hada al qismu bii wàll ala darajatin moo gën a kawe daraja fi hadihi tariqa
ci bii tariqa di tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane ki man loolu ndigal la moo gën a kawe daraja ci mboolem ijaazaat yi wa amma al muqayyadu fa huwa ala qismayni aydan kon ijaaza itlaax wax na leen ne ñaari xaaj la wax na leen xaaj yi kuñ may mu mën a maye képp ku ko laaj illa yawmil qiyaama ak kuñ may mu mën a maye te it mën a maye waale awraadul xusuusiyya yu ñu nëbb yi bu ñu tënk bi nag ñaari xaaj la moom itam al awalu bu njëkk bi an yujiza cheikhu radiallahu anhu al muqaddama fi talqiini awraadihi faqat lu mel ni Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu may taalibe ijaazat may ko mu mën a maye wirda rek aw maa baadi askaaril xusuusiya wala may ko it mu mën a mayaale lenn ci awraadul xusuusiya min gayri iznin lahu fi taqdimi ahadin waaye nag mayu ko mu mën a may kenn lijaasa may nañ la nga nekk di muqaddam mën a maye wirda ba tey mën a maye wàlle wirdal xusuusiya wirda xusuusiya buñ ko waxee nag xam nga wirda wii wirda tariqa tijaan di lazim wazifa zikrul jumaa loolu kuñ may tariqa bi rek may nañ la ko am na yeneen wirda nag ci biir tariqa bi moom fokk nga am ndigal luñ la berndeelee wax la ne may naa leen ndigal ci tur wii ci tur wii ci tur wii nga doog a mën liggéey ko barkeeb tur yi ñëwal la te lor ya du la laal mu ne nag mën nañoo may nit itam mu maye wirda yooyu maye waale itam wirda xusuusiya waaye nag amul ndigal ci mën a def kenn muy muqaddam wa hada al qismu bii xaaj innama huwa maqsurun ala saahibihi fala yaqumu maqaamahu gayruhu ida mata kii ñu yemale fii fiñ ko yemale rek la mën a yem bu dee foofaam jeex na foofa jeex na kenn du ko wuutu ca loola foofa la yemoon foofa la yem rek ku mayit foofa rek ngay mën a yem asaani ñaareel bi an ya'tana lahu fi i'taa'i al-wirdi faqat aw ma'a al-afkaar al-xusuusiyya aydan kal awwal minhuma lakinnahu yazidu alayhi bi jawaazi taqdiimi adadin maxsuusin ihtaaja ilayhi hada al-muqaddamu min gayri siyaadatin ala al-adadi al-muqayyadi lahu ñaareel bi mooy koo xam ne may nañ ko ndigal mu mën a maye wirda yem ci wala boog mayaale ko mu mën a maye itam awraadul xusuusiya ba tey ni ku njëkk ka waaye nag dollil nañ ko ba tey itam mu mën a def nit muqaddam ci lim bu ñu yemale ci may nañ la nga jiital ay nit def leen ñuy muqaddam ba fukki nit ak juróom ba am daal fu ñu la yemale ne li nga mën a may def leen ñuy muqaddam bu mu ëpp lim sàngam boo mayee ba lim ba jeex amatuloo sañ-sañ jox kenn ijaaza koo joxati lijaaza itam kooka taxul mu dugg ci tarixa bi lu muy jëf itam day mel ni kuy wirda di sonn rek waaye nekkul ci biir tarixa bi mbóot moomu laaj nag ku mu doon ci ñun ñëpp ñu xam ko am na ñoo xam ne bu ñu mayee seen mayee taxul nit ci dugg ci tarixa bi ndax seen ndigal yeggu fa kon ku ñu mayut lijaasa bu mayee wirda kam may wirda bokkul ci tarixa bi donte mu ngi jëfee lépp luy ndigalu tarixa bi lépp luy wirday tarixa bi sax taxul mu nekk ci tarixa bi dana am nag barkeeb jëf ja waaye ngëneel yu mag ya nga xam ne nekk ci tarixa bee koy mayee kooku amu ko naka noonu ku mu may lijaasa te fekk ñañ ko waxoon ne ko may nañ la nga may leen lijaasa may na ñooñu ñëpp fukk lañ ko waxoon maye na fukk yee yëpp fukkeel baag benn mu joxaat kooka lijaasa kooka baaxul kooka ku may wirde itam taxul ñu ne ci tarixa bi la nekk yooyu yu jara xàmmee la kon ku mel noonu loolu mooy atteem limba bu jeexee rek na xam ne jeexal na dem utiwaat ndigal buñ ko ci yokkalaatee mu dog a mën a amaat sañ-sañu mayewaat fa ida nafida bu fekkee ne jeex na al adadu lim ba nga xam ne moom lañ ko yemale woon kon de lam yajuz lahu daganatul ci moom mu jàllale ay mayam di dem rek wala lil ma'thuni lahu fihi an yuqaddima illa bi ismil qaasim aydan
kuñ jox itam kooka fañ ko yemale woon rek fa sëriñam ba yemoon rek fa la mën a yem kuy donn ka ngay donn la mu am rek nga mën a donn sëriñ bi la may fii la yemoon fam la yemale jiw itam foofu rek nga mën a yem mënoo ko romb sëriñ ba bu dee itam yow amoo sañ-sañu def lu ëpp lam daan def boo bëggee lu dolleeku demal ca borom digal yi ñu dolliwaat la nga doog a mën a defaat wa minhum am na ci muqaddam yi man indahu taqdimu almutlaqu wal muqayyadu bi xasabi alwirasa atijaniya wal mawahibi rabbaniya am na nag ñenn ci ñooñ tarixa bi ñoo xam ne am nañu ijaasa nekk di ay muqaddamuun ñu may leen ijaasa itlaq wal muqayyadu ba tey mën na am ñu tënk leen bi xasabil wirasa kem nañu donnoo rek seen may ya ak tijaaniya may yi nga xam ne mayu tarixa tijaan wal mawahibi rabbaniya ak ngëneelam yu bari yi nga xam ne yàlla dana koy jox ku ko soob am na ñoo xam ne am nañu ndigal ci loolu waaye waqad qaala wax na alwaliyu alsaalihu abul mawahibi asayidul arabi ibnu saih radiallahu anhu kéemaane la borom may yu rëy la ci tarixa tijaan ñi koy wax arabi yu ibnu saih radiallahu anhu wax na ne faalam na nga xam yow mi bëgg a xam rahimakallahu yal na yàlla yërëm la ne anna min al muqaddamina am na ci muqaddam yi man ñoo xam ne yakunu fi martabati tarbiya wa tarqiya bi xusuli al idni lahu fi dalika min allahi taala lahu fi sirrihi min tariqi al ilham bil ma'ruf inda ahli hadha ash-sha'n aw min hadrati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aw ala yadi بعض أهل الفتح الأكبر من الإخوان الكرام عربي ابن صائح رضي الله عنه نينا يوم بغا خمل يلنا يلا يرم لا ne muqaddam yi am na ci ñoo xam ne am nañu martabaab mën a tarbiya nit yeggale ko ci yàlla am martabaab mën a tarqiya nit yéegal ko ba mu yegg ci payu yonent bi ba yegg ci payu Cheikh Ahmad Tidiane ba yegg ci payu xutb ba yegg ca fa soob yàlla ci fu ñu war a yegg am nañ ca ndigal loo xam ne minallahi ci yàlla rek la jógee ñëwal leen ci sirrihi ci mbóotam mi min tariqi ilhaami ci ñu ilham leen ko rek sol leen ko rek ndigal li ñëwal leen moo tax lenn ci di nga dégg ñuy wax ne Cheikh Ahmad Tidiane moo ma jox mubasharatan ku nekk ci jamono bii Cheikh Ahmad Tidiane nekkoon ci jamono yooye woon mu wax ne Cheikh Ahmad Tidiane moo ma may xam nga Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi juddu junne at ak téeméeri at ak juróom fukki at ci gannaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ren jii ñun ñu ngi ci junne ak ñeenti téeméer ak fukk ak juróom kon boo seetee li ciy dox ci at bari na ku toog ci jamono bii di Cheikh Ahmad Tidiane may ko ndigal def ko muy muqaddam mën a jaarale nit ci jaaruwaay yi ñu war a jaare yëpp ci tarixa bi ba yegg fa gën a koy fu góor ñi yegg loolu mën naa am waaye an tariqil ilham lay doon kii di arabi ibni saih wax na ne lii dana am ku mel noonu mën a tarbiya mën a tarqiya ci ndigal loolu jógee ci mbóot moomu ci tarixa bi ñu ilham ko wala boog mu jógee ci ñi nga xam ne ba tey ñooy borom ndigal yi góor gu am ndigal ci pay bi jox la ndigal ca loola nga mën ko defee noonu wala boog ndigal li min hadrati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi rek moo la feeñu may la ndigal ca loola nga xam li ñuy xam ba mën a yeggale nit ñi ci xam-xam yooyu ku amul ndigal lum wax ñi koy déglu mënuñu jëriñu ci moom lum maye wirde ñiy wirde ya mënuñu jëriñu ci wirde ya ba yegg ci payu borom bi kon koo gis mu mën a jëriñe rek dafa am ndigal lu jokk ci jokkuwaay ba te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ku am ndigal min hadrati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aw wala boog ala yaddi baadi ahli al fathi al akbar wala boog mu am ndigal ci borom ñooñ ubbeegu mag gi min al ixwaani al kiram ci bokk yi nga xam ne ñooy suñuy mbokk ci tarixa bi di góor yàlla yu mag yooyu ku jëlee ci ñoom ndigal itam ndigal la day jokk da ngay man yéegal nit ñi yegg ci payu yàlla bi kii wax mooy arabi ibni saih radiallahu anhu nee na illa anna ahla tariq li am nag mooy ñooñ tariqa bi laa yatazaharuuna bi tasaddi li tarbiya wal intisaabi lil mashayaqa adaban lil mashayaqa maa allahi taala wa maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa maa saydina cheikh radiallahu anhu nee na góori tariqa bi
am na ci ñu am may yooyu waaye nag li ëpp ci ñooñ tarixa bi dañ dul nekk nitu puugarewu dañ dul nekk nit ñuy wanewu di feeñal ci seen bopp ay maqaamaat yu rëy wala sax bëgg ñu leen di woowee sëriñ boo leen ni sëriñ sax ñuy daw turu cheikh bi nga leen di woowee ngir teggiin bu ñu am ci péyu yàlla bi ak teggiin bu ñu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak teggiin bu ñu am ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu tax dañuy jël cheikh ga jox ko Cheikh Ahmad Tidiane ñoom boo leen ne cheikh ñuy daw turu cheikh ga walidalika ngir loolu jarat istilahaatuhum fi galibil bilad ala tasmiyati al murshidi muqaddaman faqat lii moo tax lu bari ci réew yi da ngay fekk ñuy àbb yeneen tur di ko tuddee sëriñ si naan kii murshid la maanaam kuy jubal la kii kuy jubal la gidd la kii gidd la rek yem ci bañ koo jox turu sëriñ ba ngir màgg ngir rek daw jéem a feeñ wa fi baadil bilaadi al junubiya lenn ci réew yi nga xam ne ñooy réewu junoob sit réewu sidd yi mooy boo jubloo penku sa wàllu ndeyjoor réew yooyu am na ci ba tey it ñoo xam ne dañuy daw lu mel noonu wa sahaaril maghrib ak boo demee ci wàllu Maroc Sahara Maroc réew yi nga xam ne ñoo dend ak Maroc yëpp ba tey am na ci ñoo xam ne seen melokaan noonu la dañuy daw yooyu maghribul aqsa yu laqabu man ta'ahala li tarbiyati minhum bi cheikh am na ci ñoo xam ne danañuy woowee ku mën a tarbiya sax cheikh képp kuy tarbiya rek ku mën a yeggale nit yàlla ñu lay woowee cheikh wa min doonihi koo xam ne nag moom maye wirde rek la mënul tarbiya yeggale nit yàlla ñu koy woowee muqaddam jaryan ala istilahi al aqdamina min ahli tariqa al mashhura bil maghrib loolu yëpp dañ doon daw di jël abbinu tur ya nga xam ne ñi leen jiitu woon ci ñooñ tariqa bu siiw bii ci Maroc doon nañ ko def lii la Arabi ibni Sa'ih wax bàyyi di ko delloo tontu ci ki nga xam ne moo ko laaj yi wa bi hada ci lii taalamu ngay xam al farqa xaajale bi nga xam ne am na bayna cheikh ci diggante turu cheikh wal muqaddami ak muqaddam kan mooy cheikh ak kan mooy muqaddam ci lu mel nii di nga ko ci déggee mu leer la naññ min ahli tariqati ci ñooñ fii istilaahi ahli tariqa ci abbini tur yi ñooñ tariqa bi ci tur yi nga xam ne moom la ñuy askaneel ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ne ñoo yeyoo maqaama yi ñoo yeyoo tur yi wa inna salaamata naka jàmm fii man laqanahu muqaddamun an yaxtasira ala ma laqanahu ku bëgg a am jàmm na nga xam ne jàmm mu ngi ci fañ la yemale nga yem fa sa muqaddam fi mu la tënk ne foofa rek nga war a yem fa bul ko jàll wa yaj'ala ma fadala min awqaatihi fi salaati alfaatihi lima ughliqa lañ la jox ne lii rek nga am sañ-sañu liggéey ko ci ay wirde ko boo jeexalee wirde ya bul jàll di dem di jëfee luñ la joxul ndigal boo ko defee nag boo defee loola ba pare nee na li nga xam ne moo defaat ci sa ay waxtu nga yëg ne jeexal nga wirde ya nga am ndigal def ko la des ci say waxtu nee na nanga ko bari rek jàng salaatul faatihi li ma wax la sax lépp a ngi ci wa yatruku na bàyyi albaxta an il asrar allati fi l kutubi gannaaw jëfee la nga xam ne am nga ca ndigal la des ca say waxtu nga def ko salaatul faatihi nee na la doy walis ngay dem nag di wuti yeneen mbóot yoo xam ne yaa ngi ko fekk ci téere yi aw fi aydil aama wala yaa ngi ko fekk ci loxol nit ñi rek foo dem dégg ñuy wax tur rek nga dem këpp tur wa ñëw di ko wirde xatta yajida cheykhan na nga fexe doy loola yem ci sa salaatul faatihi gannaaw boo paree la nga am ndigal xatta yajida cheykhan ba muy amee sëriñ boo paree li nga xam ne moom nga am ndigal la ca def ci say waxtu nga def ko salaatul faatihi doy loolu ba bala yàllay taselee ak beneen sëriñ mu baaxewaat la ca sëriñ ba may la lam la cay dolli ciy mayam xataa yajida cheykhan kaamilan aarifan billahi lahu l iznul mutlaqu fi tariqa boo doylee loolu mun nga dem ba yàlla baaxe la taseel ak borom ndigal mu dolli la lam lay dolli bu boobaa dina la jëriñ mu may la ndigal fi jëmee asraariha wa lahu l iznu fi tasarrufi fiha fa yaxudu anhu sirra bàyyi daal li muy tontu kii laaj ko laaj bii te fàttewu leen lii laaj bi ci tàmbali lettre bi
mooy doyloo ko loo amul ndigal bul ko jéem a dem di ko seeti ci téere yi wala ngay dem ci nit ñi di ko këfee ci ñoom di ñëw di ko wér doy lool li nga am boo jeexalee li nga am ndigal defal li ëpp ci say waxtu yëpp ngay jàng salaatul faatiha li ma wax ni fa ba bala yàllay baaxee taseele la ak beneen sëriñ bu la mayaat ndigal yeggale la ci yeneen mbóot yi nga xam ne yeggoo ci woon ak sa sëriñ booba nga xam ne dañoo tënkoon ay mbiram wala boog yow la tënkoon nga doyloo loolu ba ngay amaatee ndigal wa illaa bu fekkee defuloo loolu wa illaa bu fekkee defut loolu fala yadruhu ida staxna bi awraadihi lazima bu fekkee ne kooku nga xam ne moom lañ may ndigal te mayuñ ko lu dul wirda lazimu tariqa bi rek deful salaatu fatiha yooyu waaye na doyloo sax wirda lazimu tariqam bi muhaasisan ala shuruti te sàmmwanteeg lépp luy sartaab tariqa bi lépp luy may yàlla yàlla def na ko ci faqad qaala saydu ahmad ibnul mubarak fil ibriz ku baax ku ñuy wax ahmad mubarak wax na ci téeram bu ñuy wax ibriz jëlee ko an cheikhihi l qutbi saydi abdul aziz al dabaax sëriñu ahmad mubarak moo tudd abdul aziz dabaax mu mag mi nga xam ne téere boobu ñu def di ibriz ay waxi kese moo ci nekk wax na ne faqad qaala wax na saydu ahmad ibnu mubarak fil ibriz an cheikhihi jëlee ko ci sëriñam bi nga xam ne al qutb mooy qutbu saydi abdul aziz dabaax mu ne wa sami'tuhu dégg naa ko moom abdul aziz dabaax radiallahu anhu yatakallamu muy waxtaan ala asma'ihi ci turu yàlla yi taala wa ala alladina yadkurunaha ak ñi nga xam ne ñu ngi tudd turu yàlla yi fi awraadihim ci seen wirda qaala mu ne in aqasuha moom abdul aziz dabaax mooy wax mu ne in aqasuha bu fekkee tur yooyu ñoom dañ koo jëlee an cheikhin ci sëriñ boo xam ne aarifin ku xam yàlla la kon de lam tadurhum wirda tur yooya du leen lor waaye wa in aqasuha bu fekkee jëlee nañ ko nag min gayri aarifin jëlee ko ci kudul ku aarif billahi kon de darathum tur yooya dina leen lor képp kuy jël ndigal ci aarif billahi ci ay tur yàlla nga jël tur yooya ndigalam ci aarif billahi bu am ndigal nee na du la lor waaye boo ko jëlee ci kudul aarif nag ah lor ga dina yëg lii la abdul aziz dabaax wax ila axiri kalaamihi wax ji gën na gudd nag ba fa mu yemale wax ja waaye waqad alimtu man xam naa fi sanadil xaafis yi man cheikh ibrahima xam naa ci sanadul xaafis yi muhammadul xaafis kenn la ci muqaddam yu mag yi ci tariqa tijaan ñi nga xam ne cheikh ahmad tijaan radiallahu anhu moo leen jox nee na anal asraara naka mbóot yi innama uqisat an saydi mawlud fall radiallahu anhu nee na asraaru tariqa bi ñoo ngi ko jëlee ci mawlud fall wala la ci ëpp wa huwa min xulafaa cheikh mouhamadul hafiz mawlud fall mi ci taalibee cheikh mouhamadul hafiz yi ci xalifaam yi sax ci la bokk qaala wax na ni waqad talaqa al asraara jot na mbóot yi an saydi abi yasa kenn la ci njiitu tarixa bi ñu mag lool nee na jëlee na wirde yi ci moom abi yasa nag doomu xalifa saydi alaaji ali harazim la ali harazim mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalifa Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu aboy azami doomam la nee na mawlud fall mii mu ngi jëlee wirde yooyu ci kii nga xam ne mooy abu yasa di doomu xalifa Cheikh ali harazim radiallahu anhu wa nasabaha lahu moom la askane mboolem mbóot yooyu waxaluma jara nii rek la mbir yi demee nag di jógee ci góor yi di dem ci loxo ñenn ñi ko yeyoo ñu doonaat di góor yi di seen xalifa di dem rek nii la mbir yi lawee wa laysa fi dalika ma yaqlu bil adab insha allahu bàyyi nee na lii nag jokkuwaay ci jokkuwaay yi lu nuroog luy ñàkkuloo ni teggiin ci péeb yàlla bi amu ci kon nag lii laa la tontu ci sa laaj bu njëkk boobu wallahu yàlla taala mu màgg mu kowe mi waliyu tawfiqi mooy kiy dëppale nit ba mën a wax mu jub wala mu jëf mu jub wa huwa moom yàlla alhaadi mooy ku jub mooy kiy jubal ku ko soob bi mën nihi ci mbaaxam gu mag gi ila sawaa'i tariqi ba kooku tegu ci diggu yoon woo xam ne ngëlmandeeg réer ak sànkute du ko ca fekk day yegg rek ci yegguwaay ba kon nag lii la yàlla baaxee
ma tontu la ko ci sa laaj bu njëkk bi def na yeneen laaj ndax buntu bu gudd la xanaa ñu taxawlu fii ba beneen àjjuma. alhamdulillah ñoo ngi woon ci buntab ifadatul murid jawaban li asilati muhammad ibni muhammadil aidi ay laaj la defoon ak i tontu woon nañ ci laajub ñaareel bi laaj bu njëkk tey laajub ñaareel ci la ñuy tàmbalee ci xatum téeméer ak ñeent fukk ak ñett waaleykum assalaam as-su'aalu thani laajub ñaareel bi wa huwa moom man tayammama lil awraadi laazima hal lahu an yaf'alaha bi tayammumin waahidin mooy man tayammama ku tiim lil awraadi laazima tiimal wirda laazim hal lahu an yaf'alaha bi tayammumin waahidin ku tiimal wirda laazim ndax mën na koo def ci benn tiimin wirda laazimu tariqa bi mooy bi ñuy def suba ngoon astaghfirullah téeméer salaatu fatihi téeméer laa ilaha illa téeméer laazim la jawaatu kamal bi ngay jàng maanaam wazifatu benn yoon par bés laazim la zikrul jumaati laazim la kon yii mooy laazimu tariqa bi ndax yii di laazim nit mën naa tiim benn tiim def leen ñoom ñëpp ci tiim boobu wala déet loolu mooy laaj bi fal jawaabu tontu bi Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala anhu wa nafaana allahu bi barakatihi mooy tontu nee na fal jawaabu tontu bi naam mooy waaw waaw lu tax ndax li anna al awraada wirde yi kaf salaati ni ki julli la rek fi kulli shay'in ci lépp mbir nag ci népp noo ko seetee rek wirde yi comme julli la rek kon xam shariatu bu leer dana la xamal lu bari ci fiqhu tariqa bi muy indi benn lay bu gën a leeral ne tontu bi kay mooy naam te wirdal laazimu tariqa bi ni julli la mu ne qaala wax na a cheikhu xalil rahimahullahu cheikh xalil wax na ci téeram boobu ñuy wax xalil wax na ci ne wa jaazat janaasatun wa sunnatun wa massu mushafin wa qiraatun wa tawaafun wa rakaataahu bi tayammumi fardin aw naflin wa in taaxarat loolu la wax Cheikh Khalil nee na dagan na ci nit mu jullee néew tiim ba muy tiim julli ci néew def ci leneen luy sunna xam nga jullee néew farata la waaye nag fardul kifaaya la fardul kifaaya mooy loo xam ne bu ko kenn defee wala ñenn def ko mën nañ ci wuutu mbooloo ma du jar ñu naan ñëpp fokk ñu def ko ni mu waree ñëpp ñu def julli tisbaar mbaa tàkkusaan julli juróom kenn ku mu doon farata la ci yow loolu la ñuy wax fardul ayni mooy loo xam ne kenn ku nekk naka defal boppam nit def ko taxul yow ñu ne wàcc na la fardul kifaaya nag mooy loo xam ne bu ko ñuy defee dana doy du laaj ñëpp taxawee ko kon jullee néew farata la fardul kifaaya nga tiim nag ngir jullee néew tiim boobu nga def ci leneen loo xam ne itam sunna la ak xeetu sunna bu mu doon wa massu mushafin nga laal ci kaamil mën na nekk wa qiraatun jàng ci alquran it mën na nekk wa tawaafun wër ci kaaba gi mën na nekk wa rakaataahu ak ñaari rakka ya ngay def itam ngir balaa ngay tawaaf yooyu yëpp mën na nekk bi tayammumin ci bi tayammumi fardin ci benn tiim boo xam ne da nga koo tiimoon fekk tiim farata la ndax tiim ngir julli naafale tiim ngir def loo xam ne du farata kon tiim ba tiimu naafale la tiim nag ngir def loo xam ne farata la tiim ba tiimu farata lay doon bu fekkee tiimu farata nga tiimoon mën nga cee def leneen lu mu tudd ci yii nii wala lu mu tudd itam tey sunna
aw naflin mën nga cee def lépp leneen lu di loo xam ne naafale la wa in taaxara donte yéexe nga koo def sax jóge nga ci farata jooju waaye yéene woon nga ca tofal yi ci topp yëpp yéexe ngaa def yooya donte sax yéexe nga ko nee na aayul baax na wal wirdu wirde wi hunaa fii kal qiraati ni ki jàngum alxuraan rek la kon kay ku tiimoon ngir farata mun na caa def yooyu yëpp wallahu yàlla nag aalam mooy ki xam waxi màndu la ñuy faral di mottalee lu bari ci yenn tontu yi mottalee wallahu aalam yàlla ki xam waaye yàllaay xamal ku ko soob itam as-su'aalu thalithu laajub ñetteel wa huwa moom mahkamu tahliq fi lwazifati hal il amalu ala an yukawwinu xalqatan daairatan aw yakfi an yakunu safan ka safi salaat laajub ñetteel mooy atteeb ñi toog war a def wazifa ndax mën nañoo former benn cercle wër def benn daaira lu laaj bi mooy laajub ñetteel bi ndax daje woo def wazifa ña ko war a def dañuy def benn daaira bu mërngalu walla boog dañuy def benn sàppe ni sàppe kuy julli bàyyi na fal jawaabu tontu bi ci loolu wallahu yàlla al muwaffiqu mooy kiy dëppale li sawaabi ba nit ki mën a def njub nga déglu li ma lay tontu mooy inna amala ahli faas waa faas dëkkub Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu ca Maroc mooy seen jëf mooy an yuqaabila kullu safin as-safa alladi qubalatahu mooy sàppe su nekk na janoo ak sàppe sa ca kanamam mooy kon nit ñi dañuy jàkkaarloo minal jihaatil arba'i ci wàllu ci ñeenti boor yi ñeenti wàll yi dañuy toog ñii toogee ndeyjoor ñii càmmoñ ñii kanam ñii ñoom daal ñeenti sàppe la ñuy def jàkkaarloo nee na waa Faas lii mooy seen melokaan toogi ngir wasifa qaala wax na annaazimu waykat bi rahimahullahu fil munniyati borom munniyatul murid téere bu am solo lool bu wax wax yu rëy lool atte yu bari ci tariqa tijaan wax na ne wa shartuhu shartaat daje ngir def wasifa at tahliqu mooy nañu def xalqa mooy nañu def benn cercle benn géewu jërëjëf nañu def géew wal jahru nañu biral itam kada naka noonu addamu taxliitin faraa'il maqasa wa shartuhu tahliqu wal jahru kada addamu taxliitin faraa'il maqasa loolu la wéyu wax sartaam daal nañu def géew te nañu biral mooy nañu wax ca kaw te itam buñ jaxase baat yi ñii di wax ca kaw ñii wax ndànk ñii seen baat jiitu ñii loolu bokkul ci sart yi kon nag faraa'in na nga sàmmwanteel al maqasa jëluwaay bi ñuy jëlee lu wér ba di ko jëfee su ma qaala topp mu wax ba tey itam fil buxyati ci téere bu ñuy wax buxyatul mustafid ne summa inna hadha al jam'a mbooloo mi nga xam ne dañuy dajewoo lil wasifati ngir wasifa lahu am na shurutu tahliqi ay charta yuy maye ñu def géew am na charta ci chartaam yi géew walaysa al muraadu du lu ñu namm nag ci géew bi xaqudu daairatin ñu def benn géew boo xam ne ka xalqatin dafay mërngalu charta yi bokk na ci nañu def géew waaye nag ndax géew bi dafay mërngalu wala day kaare wala mu ne loolu duul ci charta nañu def daal géew bal li fi nekk daal almuraadu li ñu namm ci def géew mooy attaraasu mooy nañu taqaloo wante kenn ku nekk na taqaloog moromam wa saddul furaji nañu fatt diggante yi bu diggante am ci diggante ñu toog kenn ku nekk fa nga toog fexeel ba yàgg sa morom ngeen taqaloo
loolu daal mooy liñ ci namm kaana julusuhum ala hay'ati daaira moo xam toogin ba ñu toog nag def géew dafa mel ni lu mërgalu aw ala an yuqaabila kullu safin as-saf alladi qubalatahu wala boog moo xam dañoo def ay sàppe bu nekk janoo ak beneen sàppe ba minal jihaatil arba'in ci ñeenti wàll yi luñ ci def rek baax na kama alayhi al amalu ahli Faas comme ni ko waa Faas di defee wa ghayriha ak ñeneen ñu dul waa Faas itam minal xawaadiri ci dëkk yu mag yi ni ñuy defee seen jataayu wasifa mooy noonu dañuy toog def ñeenti sàppe yi jàkkarloo wa min aadaabil muridi bokk na ci teggiinu taalibeb tijaan fi haada tahliq ci bii jataay di ñu def géew ngir wasifa an la yaqsida bu mu jublu bi juloosi yi ci toogaayam bi alaal majlisi fa gën a kawe ci jataay wala fi asfalihi duit ne mu toog fa gën a suufe taalibe bi daal ñoo ngi koy ñaan mu sàmmwanteeg li nga xam ne mooy teggiinu jataay wasifa waaye nag xam ne bokkul ci teggiin yooyu nag muy def géew toogin ba gën a kawe ca fañ war a toog ngir wane ne moo gën a kawe wala fi asfalihi bëgguñu itam mu dem fa gën a suufe fa gën a nëbbutu mu làqutu fa mel ni ku doonul dara bëgguñ ci moom ñaari yépp mu def ci lenn lu tax lima fi zalika ndax li nga xam ne dana nekk ci jëfee lu mel noonu min ru'yati nafs ci gis sa bopp gis sa bakkan gis sa bopp day tax nit ki wàcc fa mu waroon a taxawee ci yëgam ci yàlla kon gis sa bopp moo tax ñu aaye ko xasaba ma huwa zahirun fi qasdi al a'la wala ishkaala toog fa gën a kawe moom ñëpp gis nañ ne loolu moom gis sa bopp rek moo koy waral loolu moo amul lënt toog fa gën a kawe ndax maa gën a kawe ñëpp loolu lëntul kenn wa amma qasdul asfali jublu nag toog fa gën a suufe faqad yakunu min dasaa'isi nafsi mun na am mu bokk ci ñaawu bakkan xaytu tazharu mel ni dafay feeñ ne annaha ixtaarat al adna wa huwa aala gis boppam wane ne moom daal dafay feeñal ne moo gën a suufe waaye jàpp na ne moo gën a kawe ci boppam jàpp ne moo gën a kawe tax muy bëgg gën a suufelu loolu it bakkan danay jëfee lu mel noonu lu mu ci doon daal bokkul ci la ñu digle fil haqiqati huwa aala fil haqiqa mu jàpp ne moo gën a kawe ñëpp ci dëgg-dëgg waaye la muy feeñal ci kanam nit ñi mooy day suufelu ba tey itam kon ku jubloo loolu ca toog fa gën a suufe loolu la mu def bëgguñu ko min haysiyatin uxra ci beneen wàll kama la yaxfa li annaha tusbitu bi lisaani xaaliha li nafsihi maziyatan bi qasdiha al asfala jubluwaayam ca loola du lu dul mu feeñal rek ci làmmeñu xaalam maanaam wax ak boppam ne moom moo gën a kawe waaye day feeñal ci biir nit ñi ni day suufe lu moo ko tax a toog foofa ndax ngëneel gum yëg ne am na ko ci kaw ñeneen loolu bokkul ci tax ñuy wax ne taalibe bu teewee melokaanam addaab yi na ko matal wa bil jumlati ñu dajalewaat yi wax yëpp daal tënk ko mooy fa hubbul alwi bëgg kowelu zahirun lu feeñ la fil qasdayni ci ñaari wàll yëpp maan illa annahu lu dul ne rek fil awali jaliyun wa fi saani xafiyun ka bëgg a kawe bañ gis ne mu ngay toog fa gën a kawe loolu lu feeñ la lu ñëpp gis la waaye bëgg a yëg nag ne yow kawe nga te feeñal ne da ngaa suufe lu ba tax nga toog fa gën a suufe nee na loolu mooy lu nëbbu li waaye lu mu ci doon rek ñaaw bakkan moo koy feeñal ci nit ki wa li haada lu ngir lii talaa la jàngee sayduna radiallahu anhu baada nahyihi gannaaw bu mu teree anil qasdayni ci ñaari jubluwaay yooyu yëpp maan jublu toog fa gën a kawe ndax yëg ne yaa gën a kawe wala toog fa gën a suufe waaye fekk yaa nga fas sa xol ne yaa gën a kawe moo tax ngay wane ne dangaa suufelu
nee na ñaar yi yëpp ba ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu di tere jàng na waxu yàlla ji ne tilka daarul axira naj'aluha lillatina la yuriduna ulwan fil ardi wala fasadan Mawlana Cheikh radiyallahu anhu ba muy tere bii tere lii la jàng tilka daaru boobale kër al axiratu di kërug alaxira ajjana xiwal yu rëy ya ca nekk naj'aluha danañ ko defal lillatina gaa ya nga xam ne laa yuridoona ulwan bugguñu jéem a fexe di koweelu fil ardi ci kaw suuf ci benn jàmm wala fasaadan jubluwuñu itam di def dara luy yàq ci kaw suuf yàlla ne alaxira kërug ajjana mu ngi ko defal ñi nga xam ne melokaan yooyu du seen melokaan kon Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu aaya bi la jàngoon gannaaw bu mu tere boobu ñu doon jàng léegi suratul Qasas fa qiila waxeef nañu lahu radiyallahu anhu wax nañ Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba tey ne ko ahada ulwun ndax loolu nit kiy def ci jotaayu wasifa melokaan yooyu ñu tudd ndax loolu ak kowelu la Cheikh Ahmad Tidiane ne wa ayun ulwun bu mu ci doon ci ñaari melokaan yi rek ak kowelu la qaala fil bughiyati ba tey téere boobu ñuy wax bughyatul mustafid wax na ci ne wa min dhalika ittihaadul jinsi bokk na ci teggiinu dajewoo ngir def zikrul jumaa wala wazifa xeet yi dajewoo di benn ittihaadul jinsi xeet yi dajewoo nañuy benn dana leeral nag nu ñuy nekkee di benn fala yaxtalitu bu mu jaxasoo ahlul luqaati borom làmmeñ yi wa naqamaati ak wëy yi naqamaat al ajamiya ñi nga xam ne dañuy wax arab dajewoog ñi nga xam ne dégguñu arab seen làmmeñ setul mën a àndandoor ak ñi dégg arab seen waxin ci arab leer nee na ñoom bu ñu dajoo ak ma ahli luqaat borom luqa yooyu wa naqamaat al arabiya ñu dajewoo masalan ci misaal ne bu ñu dajewoo ndax kon baat ya du ànd ñii seen wax day leer ñii seen wax lëndëm ñii baat yi mën na rawante lool ndax ñàkk bokk làmmiñ ba tax na mu ne itam bokk na ci sartay daje ngir wasifa daal na fekk ñey daje woo di benn xeet ba ñoom ñëpp seen làmmiñ mën di ànd bal yajibu an yakuna asakiruna jinsan wahidan li war daal mooy ñi daje woo di wasifa ñoom ñëpp nañ nekk di benn xeet hatta la yaqa taxliitun ba jaxasoo du am wa tashwiisun ak fo ak jaxasoo baat yi duggalante ba mel ni yëfi daal ay fola mu ne ba loolu bu mu ci am yusqilu bay soxlaal anil xuduuri ci teewlu bi waroon a am wal istigraaqi ak lab al matlub bi ñu sàkku ci kenn ku nekk am ko fi zikri ci sikar dañ bëgg buñ koy def kenn ku mu doon teewlu nekkug yàlla teewlu goo xam ne day dem ba lab ci li muy tudd ba yëg ne dootu fi nekkatu fi sax yàlla fi nekk loolu mooy liñ bëggoon jamono boo xamee nag ne ñi teew di def zikrul jumaa mbaa wasifa seen baat yi yemul seen waxin noonu la mel lañ doon sàkku ca dajee ba ak yëkkati baat ya def sàppe dootul am lii moo tax ñu tere ko fa ida alja al haalu wahidan min al ajami masalan ila an yadkura ma al arabi aw al aksi fa innahu yajibu alayhi an yastamila ma yuqaddaru lahu min al mutabaati lahum wal muwafaqati bi harakatihi wa sawtihi fa ida alja al haalu wahidan bu fekkee ne dem na nag ba nga xam ne xaalu ñëpp mën na nekk benn min al ajami masalan ajami dem ñoom ñëpp dajewoo ila an yaskura ma al arabi ànd ak arab yi di sikkar awil aksi wala boog arab yi dem ci ñi ajam di sikru fa innahu yajibu alayhi an yastamila ma yuqaddaru lahu min al mutabaa lahum kenn ci arab yi fekk na mbooloo mudul arab di def seen zikrul jumaa mbaa wasifa kon la ko war mooy na fexe jël làmmiñam tollale ko ak seen làmmiñ ñoom làmmiñ yi sax mën na am ñu ngi tudd baat yi ca nam waree waaye nag nañu miin a daanee baat ya bokkul ak nam miinee kon lu war mooy na fexe fekki ñooñe ci seen waxin nit ki nga xam ne ajam bi mooy bu demoon ci arab yi fekk miinee woon na ne na dem ànd ak ñoom ci seen waxin
fii ci ñun Sénégal xam nga ñun waa Kër Baay sunu jànginu salaatul faatihi bokkul ak ñeneen ñu bari kenn ci ñun bu demee fekk ñeneen na ànd ak ñoom ci seen waxin kenn ca ñoom bu ñëwee ci ñun na ànd ak ñun ci sunu waxin ndax lañ jublu ci daje woo def zikru jumaa mbaa wasifa te mooy teewlu bu baax ak jeex ci li ñuy tudd ba dootuñ fi nekk yàlla rek kay nekk ñu mën ko am wal muwaafaqa bi xarakatihi wa sawtihi bi xarakatihim wa aswaatihim na fexe mbooleem yëngal bu muy yëngal yaramam ak mbooleem nu muy waxee ay waxam ay baatam na ko tollale ak ñooñu mu fekki maa am kana nam ko mënee na gën a rafet ci nam ko mën a royee ba mel ni ñoom rek war na ko mu def loolu wa afdalu lahu min tarki zikri jumlatan fexe ba roy leen mën a àndeek ñoom ca noona moo gën mu ne aw ma ñu ma mën a déggool daal kon zikru jumaa du ma ko def wala wasifa du ma ko def dem toog bàyyi ko nee na déedéet loolu warul na fexe mën a ànd ak ñoom ca loola ca nañ mënee hakada yafalu man kaana min jinsi baadi alfuqaraai mimman laysa tariqatuhu fi zikri tariqata aljamaati mu ne nii rek lay defee ku mu doon ci xeet woo xam ne dafa fekk ñeneen ci seen fikar allati araada duxula maahum bi an yutaabiahum ala tariqatihim bima amkana na fexe ànd ak ñoom fikar ak ñoom kem mbooloo ma nañ mënee mu fexe roy leen ba mënee noona ànd ak ñoom ca loola wali nanqula huna ngir ñu toxal nag fii kalaaman wax joo xam ne lil waliyi saalih benn waliyu bu baax ku ñu wax Seydina Arabi ibni Saih moo ko wax man bàyyi mu fexe indil leen waxam fi baadi rasailihi joo xam ne def na ko ci lenn ci ay lettres yu mu daan bindanteeg lenn ci kilifa yi lenn ci ñoom daan bindanteel ta'niisan lil ahbaabi ngir ma def ko muy luy ñoddi soppe yi ba ñu jëm ci li nga xam ne moom la ñu santaane ngir ma xemem loo leen ñu jël yoon wujub wi ñu dégle jëfin yi di mel noona wa nasuhu nas ba wax ja mu bind ca lettre ba lii la wa amma ma asharta ilayhi yow mi nga xam ne yow laay waxal li nga xam ne yaa ngi ko doon junji jëmale ko fi sha'nil wazifati ci mbirum wazifa asharifa wazifa wu tedd wii la nga doon wax jëm ca moom wa ma yaltabisu bil ixwaanu ak li nga xam ne mbokk yi ñu ngi ko lamboo xaala qiraatiha fa ñu jàngee wasifa mina sukkooni ci dal mbokk yi bu ñuy def wasifa dal gi nga xam ne ab taam dal gu mat la ñu am ko wa tanaawumi ak di nelaw lu sax ci biir ba ñuy def wasifa wa tafakkuri ak di xelaat lool ci tur wi ñuy tudd ak kii borom tur wi wa nahwi zalika ak lu nuroog yooyu ci melokaan fa innahu naka loolu amrun mbir la moo xam ne amat bihil balwa munzu zamanin fi jami ay zawayal buldaani mbir la moo xam ne daal daj na ci jamono daj na ci gox yépp ci zawaya Cheikh Ahmad Tidiane yépp daj na ci te loolu du jamono bii rek yàgg na bu mu commencé bu mu nekkee di am ci zawaya yi walam yazal zalika da'bu naasi ba tey nag loolu dañul di aaday nit ñi toog di jéem a am ak dal lool di teewlu bu baax ba mel ni kuy nelawlu di xelaat tur wi ngay tudd ak borom tur wi nee na loolu yàgg nañ ko di jëfee ba yaatu na fu mu nekk lool mundu aqalna hadha al amra ba ñu xamee lii ba léegi ilal aan ba ñu xamee lii ba léegi wal xaqu wa sawaabu alladi yajibu al masiru ilayhi amalan ilman wa amalan wa ma dakartuhu min wujubi al muhaafasa ala nutqi bi alfaatiha kulliha wal xaqu dëgg gi nga xam ne war na ñu nekk ci wa sawaabu te dëppoog la nga xam ne it mooy melokaanu jëf bi alladi bi nga xam ne yajibu war na almasiru ilayhi ñu dox jëm ci ilman ci xam-xam wa amalan ak jëfee wa moom ma zakartuhu mooy li nga xam ne tudd naa ko min wujubil muhaafazati ci waru sàmm wante ala nutqi ci tudd baat ala nutqi ci tudd bi alfaasiha ci baatam kulliha léppam nañ koy tudd te sàmm wanteeg baat yi benn bu nekk nuñ ko war a tuddee
maa tartili qiraatiha ànd ak ñu toflanteeg njànginam ba nag bi haytu laa yaxlu bi shay'in min zalika ba nga xam ne duñ bàyyi dara ci noona mu waree ñu jàngee ko baat ya walaw xarfan waaxidan donte benn xaraf la sax buñ ko neenal niñ ko tudd jox ko akam te nañ ko war a tuddee buñ bàyyi benn xaraf wa innal muxaalifa naka ki nga xam ne dafay wuutee li dalika ci loolu musiun ku ñaawal la isaatan ab ñaawalin boo xam ne bayinatan bu wér la tajibu dana war a tawbatu tuub minha ci jëf lu mel noonu képp ku wuuteeg loolu def na lu ñaaw lool war na ko mu tuub ci in kaana aamidan bu fekkee nag moo tayyi kon la war maa tadaaruki ànd ak mu dabaatal nag lima yumkinu tadaarukuhu ca la jàpp ni mu dabaatal ko na fexe dabaatal ko lépp lu mu doon ñaawal mu dabaatal ko rafetal ko wa tayaqutu ànd ak mu yeewu nag in kaana saahiyan na fexe nag xàmmi nag bu fekkee ku doon juum la bu doon ku doon juum na fexe yeewu xam ne duur lu war na fexe nag léegi bàyyi njuumte yi mu daan def wa tafaqudu haalihi war na ko ba tey mu seetaat xaalam fi zalika ci loolu bi gaayati juhdihi ci kem na mëne ca kem dayob fatlum na ko fatlu ba def li war ci tuddin yi ak ci melokaanu tegg yi ni ñu wax yépp wa mablagi istitaatihi kem kàttanam rek na ko defee ba rafetal li nii ñu waxee li anna allaha taala lu tax ndax yàlla moom bi fadlihi zaati yi ci mbaaxu jëmmam lam yukallifil abda toggul benn jaam maa la taqata lahu bihi lu mënul yàlla toggul benn jaam lu mënul kon lépp lum ñu togg ne war nañ koy matal rek fekk na ne mën nañ ko ku ko jéem rek di nga ko mën ndax toggul ñu luñ mënul haada lii de wa nahnu ñun laa naqdiru mënuñu an naqula ñu wax bi butlaanil wasifati ci yàqug wasifa ala ma yaqon minhu ci li nga xam ne dana am ci biiram shay'un dara mimma zukira nit ku deful lenn ci yi war ci biir wasifa juyoo wanteeg mbooloo yi juyoo wanteeg yooyu yëpp taxul ñu mën a wax ne kooku wasifaam yàqu na déedéet mimma zukira li annana lu tax mënuñoo wax ne loolu yàq na wasifa ndax li annana naka ñun adrak na jot nañu aljammal ghafira mbooloo mu bare min xaasati asaabi cheikh ci àndandooru Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu wa ra'aynaahum gis nañu leen yushahiduuna ñu janool zalika min fi'lil asaabi ci jëfu àndandoor yi fekk nañ lu bari ci ñoom ñuy ànd ak ay nit gis leen ñuy jëfee lenn ci yooyu nga xam ne duul yu ñu dégle ayaanan ci janoo gu wér waaye walam narahum gisuñ leen benn yoon xattu mukk xaaloo ñu wax bil butlaani ci yàqug wasifa wala zikrul jumaa ba mosu ñoo gis kenn ci mag ñi fekkee lu mel noonu kenn ci taalibe yi def ko ba tax ñu ne ko sa wasifa yàqu na mbaa sa zikrul jumaa yàqu na kon baatu bi yàqu na ñun duur lu ñuy waxee ka def lu dul loola daal na fexe tuub delluwaat rafetal jëfinam walam narahum gisuñ leen ñoom mag ñooñu ba tey itam xattu mukk xaaloo ñu wax bil butlaani ci yàqu bal li fi nekk kay mooy kaanu nekkoon nañu yéen xaw na di tere an zalika ci loolu maratan di ko tere ci yoon buñ gisee nit def ko ñu aaye ko gisaat keneen ñu aaye ko yàgg nañ di gis daal ne dañ koy aaye lool waaye ku def ñu ne yàqu na loolu mosu ñoo gis ci ñoom ñu koy jëfee mosu ñoo dégg ñu koy waxe ida tafahasha la gayru yanhawna an zalika dañuy tere loolu maratan ida tafahasha bu fekkee ne fés ñaawug loola fés na danañ ko tere taalibe yi la gayru waaye duñ wax nag mukk leneen lu dul tere ko wa hada lii allazi mooy li nga xam ne kaanu nekkoon nañu alayhi ci moom huwa moom allazi mooy li nga xam ne naxtaaru tànn nañu al amala jëfee alayhi ci moom maa ixwaanina ànd ak sunuy mbokk yi lii ñu fekkoon mag ñu baax ñooñu di njiit di ay kilifa lool ci tarixa bi li ñu fekkoon ñu koy jëfee ñu nit lii la ñu tànn rek di ko jëfee ànd ak sunuy mbokk ci sunu jamono li annahu lu tax ndax loolu rifqun mbëggeel la gu ñuy wan ak lewet ak yarin bu rafet ci taalibe yi
wal awalu bu njëkk ba nag ilmun xam-xam la wal faqiiru ta faqiir mooy koo xam ne duul ku am xam-xam lool duul koo xam ne kii ku mag la lool mooy yunaasibuhu dana méngoog moom arifku lewet faqiir wala boog faqiir mun nga wax ne sax ab taalibe tijaan bu mag bi lool ki am cër bu muy dund ci yàlla bu kawe lool kooku mën nañu wax ba tey ne mooy faqiir ndax faqiir mooy ku ñàkk benn muy nitu àddina ñu ne ku ñàkk la muy ku amul alal benn muy nitu yàlla la ñu ne faqiir la fekk lañ ci jublu mooy dafa am yàlla ba amul ku lu dul yàlla ku am yàlla kay am na lépp kon tariqa bi bu ñu waxee fuqaraa ñu ngi ciy jublu ñi nga xam ne ñoom yàlla rek la ñu am lu dul yàlla dëddu nañ ko kon ñoom ñooy ñu woomal ñi bu ñu waxee kon faqiir ci nitu àddina mooy ku amul àddina bu ñu waxee faqiir ci nitu yàlla mooy ku am yàlla kon nag fuqaraa yooyu li méngoog ñu war ko jëflanteeg ñoom mooy rifku nañu lewet nañu fexe di waxeek ñoom waxin bu ànd ak yaa teggiin wal awalu ilmun lu njëkk la nag ca ne xam-xam la waxee xam-xam nag ak waxeek lewet ne rifku daal moo war a am ci faqiir ndax wayu waxisuhu dana ko gëlëmal al ilmu xam-xam faqiir di waxee moom ci wàllu xam-xam da koy gëlëmal fexeel waxee moom ci wàllu lewet ànd ak lewet itam ci xam-xam la wax ak lewet ci xam-xam la ndax alquran xamal nañu ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jadilhum billati hi ahsan kon loolu la arabi ibni sa'ih indi ci lettre bi ila axiri risala di wax nag di dem di wax di dem ba ca mujjug lettre ba wax yu mel nii rek la cay wax kon indil naa leen ko wanzur xoolal itam rafa niqaabi téere bu ñuy wax rafu niqaab wa fi hada ci lii wa fi hada al qadri kifayatun ñu indil la ci lii daal doy na la ci lii ñu la ci indil na la doy waaye boo xoolee rafu niqaab di nga ca fekk yi wax wallahu yàlla waliyu tawfiqi mooy dëppale nit wa huwa moom alhaadi mooy kii jubal bi mannihi ci mbaaxam ila sawaa'i tariqi ba nit mën a tegu ci diggu yoon lépp lu mu jëfe di noonu dëppoog li gërëm loo yàlla kon nag yàlla dëppale nañu tontu nañu laaj boobu as-su'aalu rabi' laajub ñeenteel kon yemale ko fii ba beneen àjjuma alhamdulillah as-su'aalu rabi' laajub ñeenteel bi an kayfiyatil xalwati ci melokaanu duggini xalwa hal la budda minha min al uzlati wa sumti zamanaha amma adda ma yataallaqu biha laaj bi nee na hal ndax la budda minha du ñàkk mukk ci melokaanu xalwa min al uzlati ci wéet wa sumti ak noppi zamanaha jamono bi ñuy def xalwa amma adama yataallaqu biha ba bàyyi lépp lu dul lu jëm ci loolu aw wala boog yag fii dana doy ahadan kenn an yanfarida mu wéet fiiha ci xalwa bi ila an yadkura al adad al mahduda ba mu tudd lim ba nga xam ne moom lañ ko dayalal fiiha ci xalwa bi wa yarjaa mu dellu li naas ci nit ñi nee na ndax xalwa ku ko bëgg a def dana ko doy mu dem beddeeku noppi du wax ak kenn ci jamono bi muy def xalwa lépp lu ajuwul ci xalwa bi mu bàyyi ko wala boog mën naa nekk moom kenn rek ba def lañ ko laaj ci ab lim mu def ko ci loolu mu tëju wa yarja li naasi gannaaw bu paree ca lim ba mu dellu siwaat ci nit ñi ndax loolu mën na nekk wama ak lan yaltasimu lay taqool min hammil maashi ci mbiru dundam kii def xar war a def muy lekkinam wa an xalawaati cheikhi ak lan mooy xalwa yi nga xam ne mawlana cheikh ahmad tijaani radiallahu anhu daan na ko def xayril xamsi yu bokkul ak juróom yi nga xam ne alati yi nga xam ne fi rimaax mu ngi ci rimaax bi nga xam ne cheikh Fuuti yi moo ko def ñu koy wax rimaahu xisbi rahim ila nuhuri xisbi rajim
fett goo xam ne mooy fettu kuréelu yërmandeeg borom bi di dal ci loosu kuréelu seytaane. noonu la Mawlana Cheikh Omar Fouti yi tuddee téere boobu di téere bu am maanaa lool, muy ci téere yu bari moom ngeen gis ñu wëralee ko Jawahirul Maani muy hamish bi. téere boobu la ñuy tuddee Rimah, Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu moo ko taalif, bokkoon ci xulafa Mawlana Cheikh yi. ayu kitaabin bu dul xalwa yooyu di juróom te Cheikh Omar Fouti yi di ko tudd ci téereem boobu di Rimah, ayu kitaabin ban téere yaxwiha moo ëmb yeneen xalwa yi nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane daan na ko def min kutubi tariqi ci téere tariqa bi, ban téere la? lii lañ laaj bàyyi. dégg ngeen laaj bi. ku dugg xalwa lan mooy melokaan ba mu war a defee xalwa, lan lay taxool ci wàllu lekk, ak yan mooy xalwa yi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu daan dugg ci lu dul juróom yi nga xam ne moom mu ngi ci téere bi di Mahdi lu leer. ban téere ci téere tarixa bi lañ mën a dem fekk fa xalwa yooyu? fal jawaabu tontu bi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ngi koy tontu ne wallahu yàlla al muwaffiqu mooy kiy dëppale li sawaabi ba nit mën a def lu dëppoo ak lu baax. kon maa ngi dimbali ko yàlla mi di la xamal ne innal alaamata naka mandarga bi nga xam ne innal alaamata al aarifa billahi naka borom xam-xam bu jéggi dayo bi di aarif billahi tudd Ahmad Sukayri ji taarada fi kashfil hijaabi feeñal na ci téereb kashful hijaab li jumlatin min xalawaati Seydina radiyallahu anhu mboolem xalwa yi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane daan dugg wala xalwaam yi mu amoon donte duggul ko, nee na yooyu def na ko ci biir téere boobu di kashful hijab moom Cheikh Ahmad Sukayri ji. qaala wax na ci téere boobu ne wa munzu xafistu dalika ba ma mokkalee ba ma xamee loolu ba léegi an cheikhina jëlee ko sunu sëriñ al aarif billahi Seydi Ahmad Abdullawi Cheikh Ahmad Abdullawi xam nga mooy sëriñu Cheikh Ahmad Sukayri ji. nee na ba mu xamee yooyu xalwa jëlee ko ci sëriñam bi Cheikh Ahmad Abdullawi xasaba ma fi jawaabi Seydina kenn ni mu nekkee ci tontu boo xam ne Mawlana Cheikh tontu woon na ko wa anna abhasu dalika al jawaab boobu ba léegi maa ngi seet tontu boobu li yakoona indi bi rummatihi ngir ma am mboolem loola di tontu bu jëm ci loolu ngir ma am ko maa ngi ko doon sàkk bu yàgg ba léegi. hatta azartu alayhi ba ma taseeg moom nag bi xaadirati Tunis ci réewum Tunis laa ko jotee inda axina fa sunu mbokk ma al muqaddami Seydi Alaaji Xasan ibni Hamidin atonisi yi Tijani yi ci kooku laa ko fekk ci réewum Tunis tudd Xasan doomi Hamid di koo xam ne tarixa Tijaan bi mooy tarixam. wa katabaha lii bindal na ma nag loola min xattihi ci loxol boppam an quluha laa toxalee loola itxaafan ngir ma def ko muy hadiya lil ixwaani ma jox ko mboolem mbokk yi nga xam ne suñuy mbokk leen ci yàlla wal ahbaabi ak suñuy soppe yi. bu ñu waxee al ixwaan mooy ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal ci yàlla, ñoo bokk ak ñoom jublu benn jubluwaay ci yàlla, ñoom ñooy ixwaan. am na ixwaan ci diina ji, am na ixwaan ci tariqa bi, am nañu ay ixwaan itam ci sunu faydu bi. kon ñoom ñëpp kenn ku ci nekk rek ñu nekk ak yow ci loolu say ixwaan lañu. wal ahbaab bi ak soppe yi, soppe mooy ñi nga xam ne bokk nga ak ñoom bëgg-bëgg, bokk nga ak ñoom ay xarit ngeen, ñu bëggante ngeen. nee na ñoom ñëpp di ixwaan yi ak ahbaab yi maa ngi indi loola ma jëlee ci kooku ci réewum Tunis ngir mu nekk lu ma leen di xaddiyalee, lu ma leen di maye. asa allah maa ngi yaakaar ci yàlla an yanfaani ku tafeeg loolu mu jëriñ ma bi du'a i axin ci ñaan goo xam ne nit dana ko ñaanal, du'a i axin ci ñaanu nit ak mbokkam saalihin, nit ku baax bu yittewoo lu baax tafeeg ku am lu baax loola bu ko jotee ci moom war na koo fàttale ku ñaanal ko yàlla ñaan gu baax. kon maa ngi indi loola di yaakaar ci mbokk mu baax mu yiw tafeeg loolu, waqafa alayha mu tafeeg loolu ñaanal ma ñaan gi. wa nasuha
jëmmu tontu boobu mbind mooma mu bindal lii la bismillahi rahmani rahim ila habibina lettre ngi bu jëm ci sunu soppe saydi fulaanin jëm ci diw bu ñëw fulaan nag mooy ñu bañ a tudd turu ki ñuy wax fulaan diw baada salaam assalaamu alayka wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw nuyoo boo xam ne mooy assalaamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu na nga xam ne fa innaka naka yow katabta bind nga ma tasaluni di ma laaj an shuruti riyaada ci charte yi nga xam ne mooy charte yi riyaada buñ ko waxee mooy xalwa riyaadatu ak xalwatu sore wu ñu melokaan xalwa borom danay tëju ab diir ba pare loola muy def riyaada nag borom mun na jaxasoog nit ñi sax xëy na léeg-léeg waaye nag li ëpp ci melokaanam mooy noppi lay doon ak wéet ci boppam waaye nag aaye wuñu ko ba tey jaxasoo wala boog mën nañ ko tuddee ba tey itam xalwa muy turi boppam kon daal laaj nga ma surootu riyaada wa suluki tariqa ak sóobu yin bu ñuy sóoboo ci tariqa boobu ci melokaan riyaada al mafruda bil ismil azam bi nga xam ne ku ko bëgg a def ci ismullahi al azam nga koy defee kon faalam na nga xam ne anna shuruta riyaadati chartay riyaada allati la budda minha yi nga xam ne mënul ñàkk mukk nit def ko riyaadaam dogamat wa tafsidu muy yàqoo bi ixtilaali wahidin minha boo ci bàyyee benn rek mu yàqu yooya minha bokk na ca lii di ñëw al awalu bu njëkk ba at tawbatu nasuux mooy na nga tuub dellu ci yàlla dellu gu wér gu dëggu ci yow at tawbatu nasuux mooy tuubin boo xam ne bu sell la bu dëggu la ci yow dootoo dellu mukk ca la taxoon ngay tuub ba kon la ci njëkk mooy di nga ko def an kulli manhiyin anhu lépp lu ñu aaya rek di nga ko bàyyi asaani ñaareel ba xasrul qalbi mooy takkale xol dajale takkale sa xol an jami al xawaatir ba nga xam ne da ngay bàyyi lépp luy xalaat beneen bu la dul jëmale ci li nga jublu ak sa melokaanu jublu yin ci yàlla wal istighali ak soxla woo leneen lu dul li ngay nekk itam bul ko def fa innaka yow laa taqdiru ala charte al awali charte bu njëkk bi moom mënuloo ko te mooy tuub boo xam ne tuub gu mat sëkk la dellu ci yàlla dellu gu mat sëkk bàyyi lépp lu ñu tere loolu jafe na lool nit mën ko tawbatu nasuux jafe na lool nee na bu njëkk bi mënuloo ko awala wahlatin ci sa tàmbali liggéey bi nga tàmbalee rek nga bàyyi ko nga am melokaanu bu njëkk boobu jafe na mënuloo ko walakin waaye nag qum na nga taxaw nekk di koo xam ne xaarisan ala qalbika da ngay wëtt sa xol mahma araada fu mu nammee moom xol bi rek an yazhaba ngir mu dem li tafakkuri ngir xelaat leneen fil mahsusaati ci yi nga xam ne ay mbir la yu feeñ nii rek mbiru àddina bi foo yëgee sa xol bëgg a dem ci yooya rek na nga fexe delloo si waat xol bi fil mahsusaati al mu'tadaati yi nga xam ne dañ ko baaxoo di ko def yi nga baaxoo woon di ko def ci mbiru melokaanu àddina xelaat yeeg jëfin yi jamono boo yëgee ne sa xol a ngi bëgg a daw dem ci yooya rek nee na raddatahu na nga ko delloo si moom xol bi wa hakada nii hatta yaataadal xulfa ba nga xam ne xol bi dana dem ba miin bàyyi yooyu ñu baaxoo woon jublu ci yàlla rek xan suwaril mahsusaati ba bàyyi mboolem melokaanu yi nga xam ne yi ñuy yëg la xam nga nit ki li muy gis ak li muy dégg dafa am doole lool ci melokaanam képp kuy dugg xalwa bu mel nii nag charte yi fokk mu sàmm wanteeg moom lépp lu yu ñuy gis yu ñuy dégg nga baaxoo woon di ko xool di ko gis di ko déglu di ko dégg léegi loola fexeel ba téye sa xol ba bu mu la yóbbooti ci yooya di la yóbbu ci àddina kese rek fu sa xol nammee dem ci yooya rek delloo siwaat ko ba mu jublu ci yàlla asaalisu ñetteel ba makaanun barab lay doon boo xam ne taxibu fiihi di nga fa nëbbutu an mulaqaatil xalqi ba doo gisanteeg mbindeef yi jumlatan ñépp nag doo gisanteeg kenn wa tafsilan ak jumlatan wa tafsilan amul kii amul kee ñépp ngay nëbbu dootoo gisante kenn illa shaxsan waaxidan lu dul benn jëmm rek joo xam ne yatakallafu day toggoo lakka bil mauna
ci di la dimbale ci la di la dooleel ba nga mën a tëju di def la ngay def ndax nit ki la rek fokk muy soxlawoo lekk ak naan fokk muy soxlawoo aajoy doomu aadama kon boo tëjoo aay nañ la mboolem jaxasoo bul gisee kenn waaye nag koo xam ne moom nga tànn mu lay dimbale ba nga mën a def sa aajoy doomu aadama yooyu nee na loolu bokk ci ñu aaye arabiu ñeenteel ba sumtun daimun illa bi zikrin noppi gu sax lool doo wax ak kenn lu dul loo xam ne tudd yàlla bi nga nekk la ñeenteelu sartaab xalwa bi mooy na nga takkoo ak noppi boo waxee daal ni tur yàlla bi nga xam ne ci nga dugg xalwa moom ngay wax alxaamis juróomeel ba juu'un mooy xiif boo xam ne daa imun booy takkoot la rek tadrijiyan ndànk-ndànk nag na nga takkoo xiif xam nga di lekk ba sa biir fees naan ba mu gën a fees la cay faral di topp rek mooy tayal ak gëmmentu ku bëgg a dugg xalwa nag na nga moytu ndeku loolu ci sa bopp nee na nga tàmmal sa bopp xiif boo xam ne nag doo xëy rek la nga daan lekk nga bàyyee ndoor lépp dootoo lekk wala boo mosee benn tig ngay lekk te daan lekk bu biir ba fees dana métti lool kon na ngay tàmmal sa bopp xiif ndànk-ndànk melokaanu tàmmalin sa bopp bu xiif bi antakuuna nga nekk taakulu di lekk fi laylatika ci sa guddi al ula sa guddi gu njëkk nga lekk mu'tadaka la nga baaxu woon daan ko lekk minal akli ci lekk su ma tanqusu nga wàññi nag kulla laylatin guddi gu nekk qadran benn maaluman tuuti lu ñu xam lu ñu ràññee naxwa dirhamin lu tolloog dërëm bu fekkee jël nga la nga daan lekk guddi gu njëkk gi lekkal la nga daan lekk guddig ñaareel ga boo peesee la nga daan lekk lu tolloog diisaayu dërëm nanga ko ca wàññi ga ca toppaat nga defaat noonu ga ca toppaat nga defaat noonu walakin waaye nag akuluka sag lekk fi laylatil ola qadra ritlin wa sulusayni la ngay lekk ci guddi gu njëkk gi na nekk lu tolloog benn litre ak sulus boo xaajee litre ñett benn litre ak ñetti sulusam dana leeral si lan mooy ritil su ma fi kulli laylatin fanqusu dirhaman daiman guddi gu nekkati nag nga wàññiwaat lu tolloog dërëm wa qadru misani ritli rit bi mu wax ne moom ngay lekk nag ak sulus nee na lu muy tollool moom ritil mooy mi'atun téeméer lay doon wa isnaani ak ñaar wa tis'una ak juróom-ñeent fukk dirhaman boo peesee diisaayu ritil nee na mooy téeméeri dërëm ak juróom-ñeent fukk ak ñaar boo ko peese woon diisaayam ba mooy tolloog ritil boobu nga mu wax ne moom nga war a lekk ak sulus ci guddi ku ko bëgg a seet noonu la assaadisu juróom benneeli charte yi lii na lool ndax ñun yittewoo nañ lool dugg xalwa ci sunu anam gudul tëju sunu anam gi ñuy duggee xalwa ba ñuy mos li ñuy mos ci yàlla du tëju kon nag ña daan tëju yoon yi ñu daan jaar ba mos tuuti ci li ñuy mos ñun nii lañ ko daan jaaree ngeen déglu ko bu baax assaadi fi juróom benneelu charte ya tarku akli maa yaxruju min ruuhi tarku akli bàyyi lekk maa loo xam ne yaxruju day génnee min ruuhi yàpp ak meew ak beurre lépp lu xeetoog luy génnee ci borom roofu rek bul ko lekk ruuxul xayawaan yi jumlatan wa tafsilan lu bari lu néew a ci yam nag bàyyi lépp lu xeetoog luy génnee ci xayawaan rek assaabiu juróom ñaareelu melokaanu xalwa boobu ngay laaj dawaamu saw mi mooy takkoo koor sag lekk guddi la de waaye bëccëg moom woor rek asaaminu juróom ñetteel ba dawaamu tahaarati mooy takkoo ak laab foo toll rek na nga laab xatta la tajlisa ba nga xam ne doo toog doona toxrin ci lu dul laab saatan waahidatan benn waxtu lu tolloog benn waxtu moom doo ko toog mukk lu dul day fekk yaa ngi ànd ak njàpp wala tanaamu doo nelawit doona toxrin saatan waahidatan booy nelawit da ngay nelawaale ak njàpp mayuñ la sax benn waxtu bu mat rek nga tëdd ko te fekk yorewuloo njàpp wala tanaamu doona toxrin doona nelaw wala tanaamu doona toxrin saatan waahidatan wala tanaamu doona toxrin doo nelaw sax ci lu dul njàpp ataasiu juróom ñeenteelu charte ba
taqlilul mannaami mooy di nga néewal sa nelaw lool illa li uzrin darura lu dul ci ngànt boo xam ne darura lor la say nelaw na nga ko wàññi bu baax lu dul nga xam ne nag nelaw not na la ba mënatuloo toog mënatuloo sikar booy tudd sax dootoo xam li ngay tudd da ngay jaxase baat ya boobaa nag bëggatuñ loola kon ngànt ñëw na nelaw not na la may nañ la nga nelaw tuuti ba lam laajoon ba téye sa yaram dem nga dellu siwaat sa sikar al ashiru fukkeel ba te it loolu kem ku mu doon ci yéen bu ko gaaree itam ci biir wirde lu dul xalwa na xam ne la ca war mooy na teg kurusam dem du nelaw bakkan nelaw yoo xam ne rek dafa jógee ci biir bu fees bébb li lu yàgg gëmmentu bu fekkee du loola na dem nelawaat tuuti ba yëg ne buy tudd yàlla dina ko tudd ci dal teewlu la muy wax mu doog a dellu siwaat ci kurusam al ashiru fukkeel ba ittixaasu awqaatin mooy nga ut ay waxtu li zikri ngir tudd sa sikar si ngay sikar na nga ko utal ay waxtu wa baaxi dalika la des ci yeneen waxtu yi yépp nag li raaxati nga def ko muy li ngay noppale ko boo tàmbalee dugg xalwa bi say waxtu xalwa na nga ko def muy waxtu yoo xam ne yu ñu xam la nga tànn ay waxtu bu jotee rek yaa ngi ca liggéey ba ay waxtu ya ca des nga noppale ko misaal ci loolu bi an yattaxisa bayna layli wa nahaari sittata awqaatin lu mel ni ci diggante guddi ak bëccëg bi daal boo boolee guddi ak bëccëg nga tànn ci juróom-benni waxtu li zikri di ko tudd yàlla yazkuru dana tudd fi kulli waqtin ci waxtu wu mu doon ci waxtu yooyu adadan maaluman lim bu ñu xam ca la muy war a def ci wirda mu def ko ci waxtu woowu ba juróom-benni waxtu yi jeex wa huwa baada subhi waxtu yooyu mooy gannaaw jullig suba wa waxtu duha ak gannaaw jullig yoor yoor wa baada zuhri ak gannaaw jullig tusubaar wal asri ak gannaaw takkusaan wal maghribi ak gannaaw timis wa fii jawfi leyli ak ci diggu guddi baada nawmi gannaaw boo nelawee ba yeewwaat waxtu yooyu lañ lay wax ne nang leen tànn muy juróom benn waxtu yooyu def say wirda boo nekkee ci xalwa waxtu yooyu lañ bëgg nga ci def say wirda ya lu dul yooyu waxtu nag nga noppale ko wal yakun